politique mooy lan politique ne man mosuma ci waxtaan wax dëgg yàlla te laa ci njëkk a waxtaan politique xëy na bari nañu ci xam léegi yooyu waaye yaakaar naa lu leer la mooy ni ñuy doxale mbir yi rek ni ñuy doxale mbir yi léegi na ngay def ba jot ci mbir yi nga xam ne ñépp a ko bokk nga di leen ko lijjantil loolu mooy politique maa na ngay def ba jot ci ak boo ca jotee na ngay fa ngay jaar ba doxal ko ba kenn ku ne nga jox ko lam ca war a am séddale ko ci anam gu maandu loolu mooy politique. léegi nag loolu moom moo tax mu bari coow ginnaaw ñëpp ko bokk xéewal yi nga xam ne mu ne ci kaw suuf te ñëpp bokk ko loolu la kenn ñu bare bari bëgg na kaay li ma lijjanti jox leen ma ko bu ngeen ko joxe ma lijjanti leen ko loolu moo indi coow li ci am dafa am benn ay bu xorom mu ñëw Ahnaf ci jamono yi yaakaar naa Harun Rashid la jafe-jafe am bekkoor am maanaam kilifa gi ñëw ci jàkka ji ne leen da ngeen di muñ ndax kat yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yore xéewalam dañ ko ci magasinam moon teg natt bi Ahnaf ti ku am ful la jug ne ko xéewal yi suñu borom denc ci magasinam xam nga loolu taxu nuy wax yow xéewal yi mu nu wàcceel te nga denc ko sa magasin yii moom lan bëgg nga génne ko mi ko kon loolu mooy gàttalu politique ci wax ju leer ne mooy doxal mbir yi ak anamu doxalin mbir yi ak anamu atte loolee nag ñaari anam la man laa dénk nga am yoon woo jaar ba doxal mbir moomee waaye mën ngaa ñëw ne itam dénk leen ma loolu it du lu aay ndax gis nañ sayyidina yuusufa alayhi salaam sàkku ñu jox ko dégg nga wàllu koom ca misra waaw ne leen man kat xam naa ko inni xafidun alim waaw jox leen ma wàllu koom mi ndax xam naa ko te mën naa koo doxal suñu borom xamal na ma ko bu ko defee nag jëm politique am na ci lu xaraam am ci lu dagan lii dagan ni nga koy xàmmee mooy li fekk génnul cadre l'islam rek maa lu ci génn cadre islam rek ak sariya rek ak ndigali suñu borom bi rek xamal ne loolu lu xaraam lépp lu xaraamoon ci lu politique xaraam na ci politique jëw ni mu xaraamee ci bu suñu diggante yi noonu la xaraamee ci itam ci diggante politiciens yi ku fi jiite fi ne boo koy wax di waxi sikkam yaa ngi jëw ndax ab julit la sëñ bi même bu dut ab julitam suñ tubaab daana wax ne bu leen jëw ab julit bu leen jëw ab yéefar ndax nee na jëw ab julit am na nu mu ko waxee dama walaan sa dagg bu leen walaan sa dagg seen dagg ak bu leen lakk seen dagg walaan sa dagg mooy jëw ab julit lakk sa dagg nag mooy jëw ab yéefar ndax ab yéefar amul lu baax nee na moom lam am ci lu bon rek la lay sànni jëw ki koy def mi ngi mel ne yaa ngi jël sa lu baax di sànni waajee Imaamul Ghazali nee na bu ma doon jëw sama ndey laay jëw ndax moom la gën a yéene samay tuyaaba ndax yaa ngi jël ci lu baax li nga yor rek di ko sànni di xëpp am na kenn ci gaa yu baax yi dañ ko wax ne ko diw de wax na la nangam nga nangam mu yónnee ko bu neexal ne ko yow de maa ngi lay sant bu baax ndax lii nga ma yónnee ci tuyaaba mën na ma dund ba du ma ko am moo tax kon lépp lu xaraam rek xaraam na ci politique lépp lu daganoon itam dagan na foofee kenn mënut a wax ne lépp ma xaraam kenn mënut a wax ne lépp ma dagan mbir la mu boole yu bare léegi nag ki ciy dugg nag di am murit moo war a am nu mu ci duggee ndax murit daa am lu ko tënk ba noppi yooyu ko tënk nag wut a teqali koog moom maanaam ab julit buy dugg ci politique day xool la dagan ak la kii waaye murit moom am na buntu boo xam ne ci la war a duggee ci politique te mooy xidma buntu xidma ab principe la bu mag ci yoon wi te mooy loo mën a defal nit wala mbindeef nga jariñ ko te yàlla rek tax te doo ci séentu ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam loolu mooy xidma faxdim humu turran li wajhillahi faqat bila mannin wala tanaahi fa xaytuma kunta min al mawaadii fa fihi xaawil anfaal afdal al manafii sëñ bu fekkee waxtu wi kii na nga kii ma dégg nga wa kullu ma tatlubuhu faqsud bihi wajha alladi abdaaka wal tantabihi loolu mooy xidma suñ di wax ne bul ci am kii ak kaa li ngay def ci lu baax na nga ko defal ñëpp xidmaal ñëpp
kenn ku ne boo ko mënee jariñ nga jariñ ko moo xam ci wax la wala ci jëf wala ci xaal bi nga amee moom ak noo ko mën a amee rek loolee nag bul ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ko xam loolu mën nga ko def ak sab sëriñ xidmu boobu mën nga ko defal say waajur mën nga ko defal say mbokk taalibe mën nga ko defal say mbokk jullit mën nga ko defal sax koo xam ne du ab jullit ndax fax dim humu turral la sëñ bi wax ki nga xam ne nag daa ñëw ne kat lii kat gis naa ne gaañi moom ñu ngi ci te man jàpp naa ne mën naa koo doxal te incha allah am naa ragal yàlla goo xam ne bu ma ci duggee maanaam dinaa ci defuk maanu te kenn ku ne la nga war a jot ci sa xaq di nga ko jot dinaa yemale ñëpp ñi ñàkk ak ñi am ñi bokk fii ñi bokk faa ñi ma bokkal ak ñi ma bokkalul ñëpp laa ci yemale ak maanu lay doxal fas ci ne liggéeyal suñu borom di ci sàkku tuyaaba joo xam ne ca suñu borom laa yaakaar ngërëmam ndax li ma ci def seetuma sax ku ko xam mbaa ku ma ci sant kookee mi ngi ci liggéey bu rëy am na xadis bi wax ne benn bisub ab àttekat bu maandu tey doxal mbir yi na mu war a na ko suñu borom bëggee moo juróom benn fukki at ak jaamu yàlla keneen moo ñooy tolloo kon loolu tuyaabaa ngi ci mooy kon buntu xidma ab murid bu ci dugg foofu la way duggee mooy xidmaal war naa jariñ nit ñi lii nag mu yoroon leen ko doon nag seenub koo xam ni ma ab surga doo président tekkiwul ki yow ab surga nga war a doon dañ laa dénk fexeel ba lañ la dénk ña la ko dénkoon kenn ku ne na nga ko doxal ba mu gis ci boom ci maandu te bul jël xaqi kii bul jëfandikoo mbir yi itam ci say wàllu bopp ak say mbokk ki yëf déedéet buntu boobu bu fekkee ab murid mën na ci tàbbi foofu la ci tàbbi ñaareel ba itam mooy am na melo yoo xam ni war na koy bàyyi xel ba ci njëkk mooy ragal yàlla kii dugg ci lu mel noonu wala ngay jël ab poste ak ragal yàlla nga ci war a doxe te sëñ bi moom la digaloon murid yëpp walazimu taqwa bi sunnatil amin fadum ala saydil huda wa taa bi zuhdi wal warai wal qanaa akum njub maanaam ragal yàlla akum njub mooy yow boo xam nga këyit yi moom mën nga ci lijjanti ba kenn du xam yow li nga def waaye yàlla moom gis na li nga def lépp xam na ko te mënoo koo jaar fenn itam mënoo ko rëcc yàlla moom it nga war a bàyyi xel ñaareel bi itam war naa xam maanaam xutuwaram maanaam yor mbirum mbooloo mi loolu sëñ bi dara gënu koy dansé fi mu ne Ubaydullah ibn Ziyad doon ko doy waar dafa dégg ne Maqil ibn Yasaar al-Muzani dafa feebar bay waaj a faatu ne mu ne naa ko seet bi mu ñëwee nag fekk Ubaydullah kenn mosu koo ñëwee Ubaydullah ibn Ziyad mooy nekkoon Kuufa ñoo faat Sayyidina Xuseyn xam nga dagg bopp ba sëñ bi di ko wëralee ci adduna bépp te muy sëtub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mboolem ñi fi yonte bàyyi woon ci njaboot yëpp di juróom-ñaar fukk ak nangam ñoo leen faat ñoom ñëpp ci genn bëccëg ba mu des ñett ñoo ci rëcc bu doon loolu yonte bi du fi amul sën ba mu ñëwee nag di ko seet si rek Ubaydullah Maqil ne ko kat ginnaaw maa ngi waaj a faatu lii mën naa la ko wax bu mu fekkoon nag xam naa ne faatooguma sax du ma ko ñemee wax waaye xam naa ne man maa ngi waaj a faatu mooy dégg naa yonente bi wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma min abdin yastar'ihi llahu ra'iyatan yamuutu yawma yamuutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama allahu alayhi aljanna képp koo xam ne yàlla dénk na la nga am loo yoral nit ñi war leen koo sàmmal nga am genn wuruj goo ca def ak lu mën a demee rek nee na yow doo tàbbi àjjana yow ak noo mën a mel ak loo mën a def ci jàmm doo tàbbi àjjana doo fa dugg yow sawara rek nga jëm yow xam nga loolu lu rëy la xóotóora boobu nag danger boobu nag ku ne war na ko bàyyi xel ñaareel ba mooy Seydina Abu Dharr al-Ghafari di saxaabi yi bu baax bokk ci tànneefi saxaaba yi nga ne sufiyanke yi bu ñu jël misaal di ci bari ci moom lañ koy jël ak dëddoom dafa mas a wax yonente bi ne ko damaa bëgg nga jox ma poste sàngam ma nekk fa yonente bi ne ko ya Aba Dharr innaka da'ifun wa innaha amana wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadama illa man axadaha bi xaqiha wa adda alladi alayhi fiha ne ko yow da ngaa maanaam sa xol daa woyof néew doole gi jubluñ ci néew doole gi waaye sa xol daa woyof nga gaaw a bari yërmande te lii du lu woyof xam nga koo xam ni maanaam ku ñëw rek mu yërëm la nit mën naa yërëmtalu fi kanamam ba mu jox ko xàqi jàmbur fi ne moo tax yonte bi ne ko
yow da ngaa néew doole te sa xol woyof te lii di amaana boo xam ni gàcceeg ëllëg lay jur ak rëccug ëllëg nga xam ne joxu ko poste boobu. moo tax jëmmi li ñu la dénk daa aajeeg maandu ak yemale ak di ci doxal na ko suñu borom bëggee. wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu yonente bi àggoon na ci wax ne Fatima sama doom jii de bu sàccoon sax ma dagg loxoom. Seydina Umar ibnul Xataab doomam wax nañ ko ne daa naan sàngara am na ñu wax ne sax ne ba mu koy naan xamu ko woon waaye teewul Seydina Umar da ko yóbbu ca penc ma dóor ko téeméer yoo xam ne ponkal la wut moo xam ne ba mu koy dóor téeméer ba mu daanoo rek la waa ji sedd guy daa faatu ca dóor yooyu Seydina Umar te boobu mooy amirul mu'minina moo tax maanaam yor loo xam ne ñëpp a ko bokk loolu am na danger boo xam ni bu ci dugg war na ko bàyyi xel ba tax na war na ci ànd ko ragal yàlla war na ci ànd ko dëggu ak matal wëllëre ak sellal ak wormaal deri nit ñi ak seeni alal ak seeni deret tey def lu baax te yàlla rek tax di ca woote jëm di taxaw ci dëgg te bañ caa génn te di ko wax te di ko jëf te li muy def mu koy seeral suñu borom te bañ a jaxase dëgg ak fen di sàmm dëgg itam di dimbalante ku muy jàppalante itam ci kaw bëgg suñu borom wa taawanu ala al birri wa taqwa wa la taawanu ala al ismi wal udwan fi ne bëgg waaw kon baax na waaw foofu li ma fi daan rek mooy damaa seetlu suñu kilifa yu bari fële boo gisee wate yi ñoom duñu wate loolu du ceegee ni am na sax ñoo xam ne jàpp ne masalan war ñu waaye ñu ci bari fi ne jàpp ñu ne sax dafa xaraam waaye jàpp nañ ne boo wateelee waa ji yaa ko fal léegi moom lu mu fi def ci lu bon yow da ngaa jàppalanteeg moom da ngaa dimbalanteeg moom alal ismi wala udwaan xam nga loolu nag gisin wu ragal yàlla wu tar la donte nag am na borom xam yi gis nañ ko gisin wu gën a woyof mooy jàpp ne dañ laa seeraloo rek yow kii ku ci gën nga ne kii di jàpp naa moo gën kooku yow xam nga sa yoon ne ko ci wala taktumu shahada moo tax am na ay jikko yoo xam ni war na képp koo xam ni suñu borom dénk na la mbir wala nga koy sàkku nga làmboo ko waaw Sëñ Tuubaa itam am na lu mu dénkaane woon mooy bul ànd ak ab saay-saay bal ma ci kàddu gi waaye noonu la ko sëñ bi wax wala lahu suhbatu fasiqin wala xultatuhu koo xam ne wóor la ne du ku baax bul ànd ak moom loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la wax na itam ne ku sàggan rek bul ànd ak moom wala takun muxaalitan dawil gufuul bal kun musaaxiban axi dawil uqul seetal boroomi xel yu maanu nga ànd ak ñoom waaye bul ànd ak ku sàggan sëñ bi waxoon na itam ne kuy mooy yàlla it bul ànd ak moom wala tamilu li dawil isyaani nee na buur bu jeng itam bul dox jëm ci moom mukk bul ko seeti mukk bul ko siyaara wala tasir li watarin lil umara al jairina abadan wal wusara wax na itam ne maanaam bul dox mukk jëm ci koo xam ne ab tooñkat la moom wal taxfadu arjulakum min mashi ila muharramin biha aw sa'i ila salatini dawi zulmi bila daruratin qad xuqiqat xanaa lor ji wér waral ko boo mën nga caa dem moom ndax nee na képp ku toroxlul nit ku baax te am alal rek nga toroxlul ko ngir alalam ja nee na sa diine bu doon ñetti xaaj ñaari xaaj yi moom dem na nee na ab tooñkat nag boo ko toroxlulee boo toroxloo fi kanamam nee na yow sa diine jëpp moom dem na amatoo diine tawaaduun ila alganiyi saalixi yudhibu sulusay diini kulli saalixi amma tawaaduun li zalimin fala yabqa min addiini layaadun uqila waaye nag sëñ bi wax na ne mas naa maslaa loolu it wax na ña ko war a def du ñëpp wax na itam ne maanaam waaye loo maslaa itam bul topp mbindeef ci mooy yàlla wa bil maasi la tuti maxluqa yooyu yëpp ay ndigal la yoo xam ni daana wax itam ne am na yoo xam ne yu am solo la ci kii foofu lay daanele ci wàllu googu mooy di leen tuumaal seen bopp it loolu am solo la maanaam mbir mi bul jàpp ne sa waay kee rek moom moo ki am sikk léeg-léeg del tuumaal sa bopp am murit dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa daa wax ne sikk yow bul jàpp ne keneen am na ko sax nag jàppal ne yow sikk yëpp ci yow la ne nga jëm ko lijjanti
ittahimu wattahimu anfusakum wa hassinu bi rabbikum dannan fa huwa al muhsinu te bul geesu itam bul soxore kenn bul iñaane kenn itam loolu suñ ndigal suñ Tuubaa la wala tamit li xeqdin aw li xasad balin wi xayraatin li kulli muhtad del labiré ñëpp itam maanaam mën ngaa labiré waaye labiré itam am na ay dawaabit ak ay ponk ak nuñ ko war a defee ak kenn ku ne la nga ko war a labiré loolu lépp xëy na waxtaan wi du ci àgg desoon na beneen kii sax noo ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum